dal leen ak jàmm ubbil yéenekaay bi di Sud Quotidien moo ngay des ba léegi nag ci élection locale yi ak ñi nga xamante ni si respecté wuñu parité ci bureau municipal yi ak conseil municipaux yi ak départementaux yi loolee nag la yéenekaay bi xëy fësal nee na daal anomalie maanaam ay dëngate yu bëri yoo xamante ni gis nañ ko ci tax daal Babacar Fall bu dégradé dak indi ci ay leer bu baax a baax te xam ne nag ñu bëri nag ñoom dañoo jalgati yoon yi nga xamante ni dal dinañ koy teg ngir rek ñu dal dee fal ay adjoint yoo xamante ni ay jigéen la ñuy doon loolee nag yéenekaay yu bëri xëy nañ see fësal enquête yéenekaay xëy nag enquêté pour trouver rek ab incompétence copinage absentéisme yi nga xamante ni si moom la ñu gis rek ci élection locale yi loolee nag mooy góom yi nga xamante ni si moom moo nekk ci biir locale yooyu enquête yéenekaay ci la xëy nee na lu weesu rek absentéisme maanaam ñàkk a teew ci collectivité territoriale yi nag fas yéene nañu dund méttit boo xamante ni si mu ngi ñeel rek wàllum bari waayu adjoint ci maire yi loolee nag yéenekaay bi ne nag boo moytul gàllankoor liggéey bi rek la war a mun a def benn dissertation doo xamante jëng ci conseil municipaux yi ak personnalité yi nag dina pose na problème Amadou Sarr ñaan ak di expert en décentralisation la mu xam rek mooy benn conseil bu absenté ci jamono ñetti session boo xamante ni si ñëw daal dafa war a démissionner xam naa ne loolu moom bu doon am ñu bëri dinañ démissionner Le Quotidien yéenekaay ne rapprochement diggante Wade ak Macky Sall mi nee na ñett dëgg yoo xamante ni si ñoo ngi xaarani toog di xaar ndax am na yu bëri yoo xamante ni moo ngi ci lalu lu yéenekaay bi naka xëy fesal leneen naka di Aliou Sall mi nga xamante ni tànkaafu na naka bu baax a baax Ahmed Aïdara mi war a jiite naka boobu les villes di Guédiawaye ni ki démb naka lañ ko doon amal nee na daal dina dénoncé bu baax a baax ñi nga xamante ni si ñoo doon financé opposition ak ñi nekkoon ci ñoom di jàppal tànk opposition bi Aliou Sall nee na ay fan a ngi ni di ñëw naka bu ñëwee naka dina leeral lépp Ali Khoudia Diaw di expert en décentralisation ca Guédiawaye la xëy nee na Guédiawaye naka boo moytu la fii ak benn semaine nag wala benn weer rek boo moytu naka mu ne lañ na tegal ab délégation spéciale ndax bu saa si tembe boobu les villes amagul bureau municipal Walf Quotidien ne retrouvailles diggante Wade ak Macky l'isolement di Yewwi en téléchargement nee na boo moytu nag Yewwi Askan Wi moom dañ leen écarté fële ki nga xamante ni si moo si nar a gagné rek mooy Karim Wade noonu la ko yéenekaay bi xëy fësale xëy naka samp ko ab laaj nee na Karim Wade le grand gagnant mun naa am mu gagné si le Sénégal offre sa teranga au planète du foot naka Sénégal ni ki tey ji la fas yéene inauguré stade boobee mu jël rek duppee ko turu Abdoulaye Wade de stade Abdoulaye Wade foofee ca Diamniadio ay kilifa yu bëri naka daanu fa teew Aliou Sall pare la guerre contre Ahmed Aïdara ne nag ak Yewwi Askan Wi Aliou Sall naka pare na takku ngir rek jàmmaarloo ak waa Yewwi Askan Wi rawatina ki nga xamante ni moo ko wuutu ci ville bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara ubbil yéenekaay bi di Vox Populi Les Échos yéenekaay nee na Macky Sall réussi son pari na réussi pari bu baax a baax Abdoulaye Wade naka ba ñu tuddee boobu le stade naka boo moytuwul du ko teewee si ba tey ci biir yéenekaay bi Les Échos gannaaw bi nga xamante ni si ab violence bu métti ci benn xale boo xamante ni am na fukki at ak ñaar commissaire de police Seydou Anne moom nag ci jamono ji moo ngi ci loxol yoon waaye monsieur le commissaire jaroon na ko le mandat yéenekaay nee na politique infrastructurelle Macky Sall moom corse son bilan ba Macky Sall def ci wàllum infrastructure naka daanaka ci jamono ji bari na lool stade train express régional bus rapide transit ay jumtuwaay yoo xamante ni daanaka moom Macky Sall liggéey na ci liggéey bu am solo ci jamono jooje moom élèves yi moom mer ba fut la ñu def ci alxames gi naka daanu génn wane seenu karaw gu dënn ndax gerew gi nga xamante ni te na fecc na du jeex lii Quotidien xëy dikkaat ci leneen ci wàllum traque des biens mal acquis bi nga xamante ni si soobu woon nañ ci juróom-ñaari at gannaaw benn bilan boo xamante ni kenn mënu see teg sa baarom ne dii dak la gars yi trouvé Aminata Touré nag la mu xamle moo di 200 milliards yoo xamante ni jàll nañ ko gis fii ak 2012 ci loolu rek ngeen yem polémique bi nga xamante ni moo jëm ci somme yéen ñu dal dee gis naka avocat yi l'état naka boobu ak léegi nag ñoo ngi daw ngir rek ñu jox leen la nga xamante ni moom lañ ci am bien saisi naka ci jamono ji nag ay appartement yu si bëri naka jaay nañu ko may sa baabu di économiste la mu xamle rek moo di traque bi nag la mu gën a niru moo di politique boo xamante ni si dafa laal koppar ci Sénégal koppar rek wax ci leneen te moo di médiation bi dox bu fexe rek bu ASP yi nga xamante ni dàqool nañ leen ñu dal dee dikkaat loolee naka mujjee nañ ko amal gannaaw bi nga xamante ni dal dinañ see dox ak tànki jàmm ñoom ñëpp naka daanu si dellusiwaat seenub liggéey tàggat yaram gannaaw ba mu daanee moom guy gi naka ca Géejawaay réew rëg naka ci jamono ji ñu bëri naka sàkku nañ ko moom ak Sa Thiès mu nekk combat boo xamante ni ñu bëri nag gis nañ ne combat bu war a mun a nekk la lu mu ci doon lu ne yéena ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg